gars yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. parce que pour dellusiwaat si problème bi nga xam ni moo fa xew ni mooy seen élection yi amoon le 8 bi passé da ngay xawal ni Pakistan moom seen problème dafa jiitu na loolu quoi parce que bi nga xamee ni kii di Nawaz Sharif moom nekkoon na fa premier ministre maanaam ñetti yoon mais bi mujjee nii 2013 la ba 2017 donc ci 2017 bi muy fay jógee dañ ko accusé corruption lañ ko accusé benn journal bu ñuy wax Panama People bu Amérique moom moo ko accusé woon ni dafa def lii di corruption affaire boobu juróon fa nag coow lu bari ci réew mi léegi nag bu coow loolu jógee ci lañ commencé def ay enquête ba daan ko ay at yu bari léegi nag pour mu bañ a tëdd peine boobu ci la génne ñu daal di koy exiler mu dem Angleterre mais exil boobu nag armée bi ne moom armée Pakistan dafa am influence ci réew mi maanaam armée bi da daan def ay coup d'état di jël nguur gi ci pire coup d'état yooyu nag dem na ba léegi xaw na ko bàyyi parce que bàyyi na démocratie mais dafa am doole ci réew mi parce que lii di li jëm ci mbiru international armée bi moo koy seere. waa CCM actualité maa ngi leen di siyaaraat bu baax a baax di wax ni rek tey moom damaa ñëwoon ak yéen ci benn juge boo xam ne moom yaakaar naa liñ koy traité ci groupe bi bari na lool liñ koy traité bari na muy mbiru Pakistan ak seen élection yi passé le 8 bi wax yi bari na ci trop mais balaa ngay ñëw ci loolu il faut nga demaat ci Pakistan ci boppam seen jaar-jaar lu ci bëri ñoom dañoo bari réew la moo xam ne daal maanaam li ma bëgg a wax guerre dafa am doole maanaam lii di guerre dafa am doole trop pays corrompu lañ loolu ñu nekk nag état boo xam ni wàllum guerre dafa am doole trop tax na daal ba maanaam problème yi di fa am ni mu mën fa am pour expliquer ko daal pour nit ñi comprendre maanaam wàllum pays corrompu lañ parce que boo jëlee fu mel ni Biélorusse moo leen raw ci classement mondial bi ñuy def chaque année dañuy génne ni réew bi moo raw bi ci topp ba mujjee mais Pakistan boo doon jël ci réew yi mujjee ci wàllum bonne gouvernance ñu jël ndaare daal ci mauvais élèves yi daal la ñuy bokk donc loolu day wane ni maanaam bu ñu lay expliquer lii fa xew ni man faa xew da ngay xam ni kon loolu bokk na ci li tax li fa am ni man faa am. waaw li ma doon expliquer noonu dafa xawoon dagg dama doon jot benn appel mais lu jëm ci mbiru international armée bi moo koy seere ak aussi lu jëm ci wàllum défense maanaam daal arme yi Pakistan am ak ngànnaay yi ñuy def ak maanaam daal seen mbirum xaalis bi ñuy defaree arme ak lu jëm ci loolu daal armée bi moo koy seere bon lii di renseignement tamit armée bi moo ko yor léegi nag renseignement boobu noonu ñoom bi ñu demee ba am problème ak Nawaz Sharif dañoo jël renseignement yu bari ay secret yu bari jox ko kii di Imran Khan mii nga xam ne tey moo am problème jël ay secret yu bari jox ko Imran Khan ci la Imran Khan aussi tamit dafa populaire woon parce que lii di cricket moom la daan def ba am ci doole trop gars yi armée bi aussi jàpp ni wóolatuñu daal Nawaz Sharif wala seen diggante neexul ñu changé camp dem fa rek Imran Khan daal di def élection gagné ñu accusé ko corruption. léegi nag bi ñu ko accusé corruption Imran Khan toog moom aussi dafa gis ni armée bi renseignement yi mu yor ak secret yi mu yor di ko xeexee ku ne loolu dañ ko war a dindi léegi service de renseignement bi ñu yor mu jëm dindi armée bi ñu koy seere teg fa ay nit ñoo xam ne daal jàpp na ni ay nitam lañu wala nit ñoo xam ni dañuy indépendant dañuy liggéey pour réew ma mën nga koo jàpp noonu maanaam change daal système bi ni réew mi doxee ci la armée bi nag commencé am soupçon ci Imran Khan jàpp ni daf leen bëgg a néewal doole kon nañ ko daal di accusé ci lañ ko accusé liñ ko accusé ba ñu ko daaneele bokk na ci sax moom liñ ko accusé ci ay problème daanaka xaw naa jege 50 wala mu xaw faa bëgg a àgg mais li ci gën a kii mooy dañ ko wax dafa génn ay dossier yoo xam ne dañ ko classé dossier yu secret te dossier yooyu moom rek moo ko mënoon génne te yooyu ay dossier armée daf ci bokk
nee na dossier armée yooyu États-Unis sax jot na ci ba xam seeni secret ci li ñuy tuumaal Imran Khan. léegi nag loolu am na ñu wax ni armée bi moo ko moom ci boppam moo génne secret yi pour mën a topp Imran Khan wala loolu ñu accusé ko nii rek fekk sax liñ ko accusé dara amu ci pour mën koo yàq deram yooyu yëpp lu mën a nekk la mais en tout cas bokk na ci ay dossier am liñ koy toppee pour wax la ni rek armée bi dafa am doole ñoom ku leen neexul doo fa toog léegi nag waa kii di Imran Khan nag moom dafa pertoon après bi ay élections yu jubsee xam nga dañ ko àtte tëj ko ci mbirum niñ koy waxeeti ay jël ay dossiers yoo xam dañ ko classé secret di ko génne loolu lañ ko accusé ak mbir yoo xam ni corruption bokk na ci ak ñu ni aussi dafa am jabaram boo xam ne daf ko takk te jabar ji bi mu koy takk biñ ko fasee ak bi mu ko takkee ci ñetti weer lay toll te nee nañu ñoom pays musulman lañu nit buñ la takkee balaa keneen di la takkaat war na mat ñetti weer xaw ma juróom benn weer comme que délai boobu respecté wu ko woon kon loolu délit la dañ ko ciy àtte mais yooyu yëpp nee nañ boo gisee ñu koy def dañ ko bëgg a dugal rek ci wàllum politique mais su fekkoon ni ko ànd ak ñoom la loolu yëpp duñ ko ci topp ngay gis ni rek affaire bi daal politique la dossiers yi ñu koy accusé parce que du yooyu donc liñ ko accusé ci ay dossiers bari na trop parce que biñ ko àttee même pas 10 jours njëkkoon nañ ko accusé ni àtte ko tëj ko 10 ans beneen bi ci mbiru dossier classé yi ñu tëjaat ko ci 14 ans te yooyu yëpp après dañuy wax ne bu dossier bi demee ba jeex beneen dossier bi da koy dabaat ci wàllum éligibilité nga xam ni maanaam ñoom dañu bëgg kii di Imran Khan fii ba 14 ans wala fii ba 20 ans sax dootul mënatee nekk candidat sauf changement amaat parce que politique moom chaque jour changement mun na am mun nañ la defal amnistie mun nañ la defal yeneen nga dellu siwaat mais bu dul lu mel noonu pour mu dellu siwaat ci jeu bi day jafe bon loolu moo tax sax man may wax parce que kii di Nawaz Sharif dañ ko tëjoon lii di presque 10 ans mais peine boobu moom mosu koo tëdd mais biñ ko tëjee peine bu bari boobu mu dem toog Angleterre mosul tëdd penam bi nga xamee ne daaneel nañu Imran Khan armée bi dañu jël kii di opposition bi nga xam ne rakko Nawaz Sharif moo ko jiite woon ñu daal di ko fal mu nekk premier ministre par intérim waaw Ilwa waaw man turam bi laay fàtte sax mais en tout cas la rakko Nawaz Sharif bi moom moo jiite woon kii bi moo jiite woon nuñ koy waxee sax moo jiite woon transition bi damay bañ a juum ci tur bi mais bi mu jiitee transition bi lu war a mat ay weer comme niñ ko xamee moom moo def ay manigance ba nga xam ni kii di Nawaz Sharif dellu si waat na te Nawaz Sharif pour mu dellu si dañoo annulé peine biñ ko doon daanoon bi mu dellu see ci réew mi sax la ñu annulé peine bi mais bi muy ñibbisi ay négociation am na ba nga xam ne bi mu wàccee aéroport dañoo contrôle ay empreinte maanaam ay loxoom yi dañ teg ci ordinateur xool ni moom la rek bàyyi ko mu dem te nee nañ loolu rek foofu la ñuy xamee ne deal am na parce que loolu dans les normes moom waruñu ko woon defee aéroport mais police lañ ko waroon defee dañ ko waroon yóbbu ba ci commissariat ba ñu koy defal ñu koy laaj foofu les laaj yi ñu ko war a laaj su tontoo ba pare ñu jël ay empreinte am buñ koy tëj ko buñ koy bàyyi ko am na ñu wax ni sax dañ ko waroon tëj ba pare bu ñu annulé liñ koy toppee ñu bàyyi ko mu dem mais moom deful sax benn fan prison dafa ñëw wàcc aéroport gars yi tàcc ko ay nit ñu bëree bëri ñoo ñëwoon di ko teeru après mu jóge fa dem ñibbi këram ñu tegaat ci ay fan ñu annulé liñ ko doon toppee loolu lim lay woon mooy candidat wu gouvernement transition ba fa nekk la léegi nag moom lañ bëggoon mu gañe yore nguur gi mais mujjul gañe parce que pour l'instant Imran Khan la ñu wax ni moom ñi nga xam ne ñoom la doon soutenir ñooñu ñoo jiitu parce que Imran Khan ñi muy soutenir parti opposition bi ñi mu ciy soutenir ñoom parce que Imran Khan dafa bëggoon dem élection biñ ko daanee ñu ni ko yow comme dañ la daan il faut nga def primaire ci sa biir parti am keneen ku jiitewaat sa parti parce que yow amoo éligibilité léegi
te élection yi bi ñu ko jàppee ak boobu presque même pas sax 3 mois ñu bëgg fi def primaire bëgg fi wutaat beneen candidat loolu day compliqué mais malgré tout def na ko mais bi ñu ko defee ñu ni ko yow sa primaire bi nga def jaaru yoon parce que ni nga fale candidat bi lay remplacer jaaru yoon léegi logo bi newoon ci sa tur maanaam affaire criquet bi nga xam ne mooy seen symbole xam nga parti politique yi dañuy am symbole ñu ko symbole boobu noonu dañ koy interdit sa parti du ko mën a am ba pare sa parti yow doo am éligibilité mais sa parti tamit du mën a bokk ci élection yi léegi Imran Khan pour mu contourner loolu dafa wut ay indépendant maanaam ñoo xam ne amuñu parti mu dem topp seen ginnaaw ni leen ñooñu laay jàppale comme que sama parti mënut a dem man indépendant yi laay jàppale léegi nag ki parti indépendant la mujjee dem soutenir parti indépendant bi mu soutenir nag kooku ne nañ papaam mosoon na fa nekk premier ministre Bilawal Bhutto kooku la ñuy wax ni moom papaam mosoon na fa nekk premier ministre kooku la Imran Khan soutenir kooku la ñuy wax ni instant yi moo jiitu ci résultat yi génnagul moom moo raw donc kii di Nawaz Sharif nga xam ne mooy candidature système bi wala gouvernement ba moom moo jël deuxième foofu tamit dafa am benn galgal bu fa nekk parce que ki jël deuxième mun na bañ a gouverner mën na bañ a am gouverner parce que ñoom ñëpp kenn amu ci majorité léegi élection yi parti indépendant yi ñoom ñoo raw tege ci parti gouvernement bi mais après dañuy dem négocier seen biir maanaam yeneen parti politique yi topp seen ginnaaw dañuy dem foofu wut ay alliance maanaam yeneen parti politique yi parce que yaakaar naa war na am 4 partis ou 5 partis yoo xam ne ñoo teg seen ginnaaw parti yooyu noonu ku ñu coaliser rek si ñaari parti yi mooy parti opposition bi nga xam ne moom la Imran Khan di jàppale wala indépendant yi Imran Khan di jàppale ak parti nguur gi ku ci yeneen parti yi ñëw jàppale rek yow yaay am majorité maanaam daal ñoom ñooy arbitré fi mu ne nii yëfi ni mu demee nii ñoom ñooy arbitré ñi jël ñi jël 3e ak 4e ak 5e ñooñu ñooy arbitré ñaar ñi jël paie léegi nag ni mu demee woon bi ñuy daaneel Imran Khan mooy yeneen parti yi nga xam ne dañu doon jàppale Imran Khan ñooñu dañ koo waroon dem jàppale opposition bi pour Imran Khan mun a daanu ñu bëri loolu la ñuy ragal parce que nee nañu parti indépendant mënul former gouvernement loolu rek déjà problème la bu fekkee niñ ko waxee ci seen i texte noonu la demee ñoom ñi nga xam ne ñooy jàppale Imran Khan galgal boobu noonu gars yi nar la nañ ko teg pour ñoom rek en tant que indépendant pour ñu mën a former gouvernement du yomb wala même bu demoon sax ba parti yi nangu leen jàppale bañ ni mën ngeen former gouvernement parti yi bu ñu leen corrompre bu ñu naree ñëw bañ a ànd ak ñoom aligné ak Nawaz Sharif ñoom du ñu mën a am majorité bu boobaa ñeneen beneen camp bi nga xam ne gañewuñu mooy nguur gi ñoo fay continuer di nekk donc ñu bëri loolu la ñuy ragal jàpp nañ ne daal gars yi dañu nar a def benn complot àndandoo ñoom ak Nawaz Sharif xeex ñoom Imran Khan ak ñi muy jàppale pour duñ jot ci nguur gi loolu lañ fa ragal wala soit ñoom bu ñu demoon sax ba def coalition ba former gouvernement tamit crise bu mag dina fa am te dinañ leen accuser waat leen ba tas gouvernement boobu moo tax daal Pakistan moom problème bi ba léegi jeexagul ñu bari jàpp nañ ni nag ki Imran Khan doon jàppale moo gagné kon problème bi jeex na mais demeewul noonu parce que pour ñu former gouvernement du leen yomb te boo formé wul gouvernement sa gañaay du am njariñ donc problème boobu ci la Pakistan nekk maa ngi siyaar gaa yëpp nag bàyyiwuma kenn maa fàtte woon xam nga Nawaz Sharif ki nga xamante ne bi ñu daanelee Imran Khan moom moo doon yore intérim bi mi ngi tudd Shahbaz Sharif mooy frère Nawaz Sharif léegi nag nee nañ kooku ak armée bi ñoom ñoo def ay manigas pour Nawaz Sharif mën a dellu si ci affaire yi ba tey jii defoon ko seen candidat pour bëgg mu gagné te man jàpp naa ni seen projet boobu noonu donte niñ ko bëggee demeewul noonu mais ragal naa ne dinañ def ay manigance ba loolu am wala bu fekkente ni tamit ki nga xam ni Imran Khan xam nga ñu bari tamit dañoo jàpp ni Imran Khan moom moo gagné directement mais Imran Khan dafa amul éligibilité mënul nekk candidat nekkul candidat partem aussi mënul woon bokk ci élection yi il faut ñu leeral loolu moom dafa soutenir beneen candidat boo xam ne dafa indépendant te kooku papaam premier ministre la woon ñu rey ko mooy li ma doon wax ci départ bi ni Pakistan dafa bari mbirum guerre bari mbirum corruption papa yi premier ministre bi ki nekk candidat nii Bilawal
Bilawal Bhitto mi papam dañ ko rey premier ministre la mais dañ ko rey ci nguur gi donc doomam nag dafa am popularité ba pare Imran Khan jàppale ko moo ko may daanaka mu xaw a gagné Nawaz Sharif ba jël paie mais parti indépendant la maanaam moom yorul parti indépendant la maanaam dafa demee indépendant léegi nag nee nañ indépendant il faut nga coaliser ak ay parti politique pour nga mën a former gouvernement bu coaliser wul ak ay parti politique du mën a former gouvernement kon moom déjà am na gàllankoor te parti politique yu bëri armée bi daf leen di corrompre mën nañu bañ a coaliser ak moom bu boobaa seen ngañaay du am njariñ donc ngay gis ni rek daal Pakistan daal mbirum guerre moo ko yàq pour ñu wax dëgg rek Pakistan maanaam loi dëgg amu fa autorité ya fa nekk dañuy def leen neex parce que tey ji bu fekkoon yoon dafa am Nawaz Sharif mun ñu ko accuser corruption ba daan ko ci di xaar mu ñëw tëdd penam ñu jékki-jékki ni liñ ko doon toppee yëpp neenal nañ ko ca wet ga ñu jàpp Imran Khan di ko accuser ay accusation yu bëree bëri du benn dong ay accusation yu bëri di fi ne nii peine yaa ngi commencé di wadd benn lu mu néew fi ne nii amagul na ñetti condamnation xaw ma ñeent te des na yeneen yoo xam ne mi ngi xaar pour ñu àttewaat ko ci maanaam nga xam ne moom bu amul sens addunaam yëpp ci kaso la ko nar a def sus lu dul mu ñu corrompre ko mu nangu ni dootul xeex armée bi dootul changer système armée bi day ñëw ànd ak ñoom ñu bàyyi ko parce que bis mën na ñëw tamit comme li ñu def Nawaz Sharif ñu def ko kon ni ko li ñu ko doon toppee yëpp neenal nañ ko parce que Pakistan moom réew mu corrompu la moom réew mu corrompu la maanaam daal mbiru guerre moom dafa am doole donc li na mën na fa nekk loolu moo tax yii nga fay dégg mu fay mën a am daal siyaar naa sama gars yi bu baax. gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie